kon ni ma leen ko waxee woon dañoo doxantu rek daal di fekk suñu benn pap moom tam mu toog si toogaayam ñu laaj ko rek moom tamit lan la xam si li nga xamante ne moo fi am gannaaw bu ñu ko nuyoo bàyyi ko mu nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan. asalaamaaleykum ñu présenté wu d'abord man la Babacar Diagne Gaucher dëkk Wakaam Guissor bon léegi par rapport ak li nga xamante ne moom la ñuy préparer temps yi yëpp ñu nekk ci mu xew ci Sénégal ñu def ko lu ab xewit par rapport ak politique bi nga xamante ne ak mode politique bi nga xamante ne moom la ñi commencé donc nag xam nga dañu nekk dans un état de droit ba pare ñëpp doon ay sénégalais bu ñu waxee ay sénégalais ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal léegi nag liberté totale amul fenn nit ñi nag ils sont libres de choisir ni nga xamante ne moom la ñu war a mun a ñaxtoo mais li si ëpp solo nañ ko teg si yar ak teggin nag bokk na si lépp lu ñuy def na méngoo ak loo xamante ne li dina indi jàmm lu dul jàmm moo ko gën mais buñ defee loo xamante ne lii da ngay faj sa soxla te jurul jàmm je pense que du ko jar donc nag lépp lu nit di ñaxtu wala lu muy dox ñoo bokk suñu Sénégal te jàmm moo fi war a am donc nag nañ teg lépp defe ko si jàmm loolu bokk na si li nga xamante ne dama koy ñaax Sénégalais yi ñaax si jeunes yi aussi nañu def attention par rapport ak Sénégal ni mu bindoo temps yi ak ni muy doxee on peut être infiltré événement yi am ni yëpp ñun dañu nekk si secteur boo xamante ne bii mën nañu infiltrer mën nañu dugal nit yoo xamante ne kenn xamul fan lañ jóge di def ay violence donc nag on doit faire beaucoup attention si yenn manifestation yi ñu jël lépp nag di ko teg si yoon ñiy jiite nag ñuy observer li nekk tout autour seen ginnaaw ñu xam ne bu ñu infiltrer ba musiba am wala ñoo xamante ne bokkee ñu sax ak nit ñi leen tax a jox def ay musiba li muy jur ëllëg du baax donc nag ku jóg rek na nga jóg te jàmm yëkki la te aussi tamit nit lu muy def na sóoraale ñëpp am nañu feebar am na ñu mënul jóg am na ñu nekk si hôpitaux yi yenn yëngal yi bu yëngatoo dina lor ñoo xamante ne ñi bëggewuñu ko woon noonu mais nag terew ñu kenn def manifestation mais na dëppoo ak li nga xamante ne moom la yoon bëgg ak moom war a doon yoon nit ñi nag ils sont libres ku nekk def li nga xamante ne mooy tax sa politique baax mais na doon loo xam ne ni dafa pacifique kenn bañ see gaañu kenn bañ see loru loolu daal laa xamante ne bëggoon naa ko si wax di sensibiliser waat xale yi bu baax ñii jaxasoo ak ñii politique dafa bari te kenn xamul fan lañ jógee boo xoolee Mali ni mu yëngatoo nga xool Burkina ni mu yëngatoo nga xool suñ biir Sénégal gox yeneen yi yëngu-yëngu yi fa am ku si ne boo dawee dugg sa Dakar nit ñi bokkoo ñu bon ku si nekk li ngay ut ak sa morom lu muy ut donc nag nañ bàyyi xel bu baax si sécurité dëkk bi te sécurité dëkk bi nag mu ngi dépendre d'abord si ñi nga xam ne ñoo jóg di génn di manifester ñoo ko war a assurer d'abord après nag police bi assurer gendarmerie assurer pour que képp kuy manifester si jàmm ak si yar ak teggin ku ne delluwaat sa kër loolu daal laa xamante ne bëggoon naa ko siy wax te vraiment aussi tamit jeunes yi ñu dolli góorgóorlu na ku nekk xam boppam aussi ñii politique moomu ñu ñii politique ñun ñoo tax ñuy politique te ñun ñoo leen mën a jàppale pour seen politique mën a avancer donc ñun ñi nga xam ne ñooy tax ñii politiciens yi di avancer di am crédibilité nañu àndax suñu xel bañ dugg ci violence bañ dugg ci affaire yi animosité te ku ko def sa mbokk nga ko def on est tous des Sénégalais ñoo bokk benn Sénégal bon bu fi jàmm amul kenn du am jàmm donc nag lépp na jóge ci jàmm jeunes yi aussi nañ conscient delloo sa waat seen bopp ci loo xamante ne li dëppoon na ak Sénégal ni mu war a doxee mag ñi jàmm lañ fi bàyyi muy suñ kilifa diine yi jàmm la ñu wax te dëkk bi dañuy ñaan pour jàmm sax fi yàlla na fi yàlla dolli jàmm loolu mooy li nga xamante ne moom laay souhaité Sénégal souhaité ko Wakaam souhaité ko Ndakaaru ñun nag waa Dakar dañu ñàkk chance manifestation yëpp Dakar lañ koy defee buñ ñëwee Dakar yëngatu Colobane yàqu feneen yàqu bu ñu paree ñi ñëwoon ñëpp dañuy delluwaat ci gox yu ñu dëkkawaat nekkawaat ci jàmm ñun ñu nekk di defaraat loo organisé woon loo investir woon perte lay doon bon nag baaxul nañ dem ndànk ci politique bi ñu def ko ku man sa morom nag nga xam ne yow la yàlla dogal nga war a gañe nga gañe carte mooy gañe xeex du gañe xuloo du gañe amoon na fi 2012
ñëpp yaakaaroon ne Ablaye Wade moo gagné Macky Sall dafa ñëw gagné ko ndànk keneen ku yaakaar nag war nga mën a gagné it nga def ko si jàmm rek bu boobaa carte bu fekkee ne moo la war a jox ndam li di nga am ndam li loolu laa amoon lu ma si wax léegi nag maa ngi gërëm waa télé bi bu baax télé bi télé Wakaam la te gis nañ ne mu ngi jóg te nag aussi lu xës ba tàkk moom sa kaw rek la jëm donc nag ñu ngi leen di yaanal télé bi ngeen niit si biir Wakaam yàlla na ko yàlla dooleel yàlla na ko yàlla gën a leeral dafa baax dëkk dafa baax ñëpp def ay investissement pour jeunes yi mun a téye si dara am dara donc nag nañ jàppale télé bi bu baax sponsor yi nañ ñëw jàppale leen ñi am moyen nañ ñëw investir si télé bi pour que télé bi gën a jóg Wakaam gën a yaatal la rek yàlla na yàlla dolli sutura nag di ñaan yàlla dolli jàmm Sénégal yàlla dolli jàmm Wakaam waa Wakaam nag nañ def attention am na yoo xam ne xajul si ñun parce que ñun ñëpp ay mbokk la politique bu mu ñu divertir politique bu mu ñu tas nañ politique rek nu mu gën a seene Sénégal jëm kanam wasalaam. ñu lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup dañuy daal di doxaat ba léegi dem xoolaat ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si mbedd yi.